nee na ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp. di nuyu bokk taalibe murit yëpp. rawatina ñi dëkk Touba. si ndëgalul Cheikh Mouhamadou Mountakha. mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey si kaw suuf. di ko ñaanal mu yàgg fi lool. te ànd ak wér. ba naal wu rëy wi mu sumb. te mu nekk si kanamam. te nga xam ne ñëpp dégg nañ moom sëriñ bi li mu si wax ba tey. sëriñ Bass nee na la mu sa waxoon daaw. sëriñ bi da ko wax ne ko. borom liggéey bi si boppam. moo ma ko wax jëxëran. ku amuk dégg. keroog ba mu tegee xeer bi ba noppi. bokk na sa kàddu ya mu wax. maa ngi sant yàlla. bi ndigal li accès ci man. bi ndigal li accès si man. te moom Serigne Touba rek a koy jox ndigal. te moom Serigne Touba rek a koy jox ndigal. mu am tawféexu jottali leen ko. mu am tawféexu jottali leen ko. kon ñu ngi koy ñaanal. ba lépp sotti. ba mu jébbal ko boromam. di yëkkati kàddu yu nuyoo. ak cant. ak i ngërëm. di ko jëmale si Serigne Amdi Khady. moom mi nga xam ne. mi ngi toog a jataay maam Cheikh Rafal si kaw suuf. di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool. te ànd ak wér. ndax moog Cheikh Mouhamadou Mountakha. dañuy ñaar ñoo xam ne. ku si ne. da ngaa ràññi ko woon lool. ba nga nekkagul jëwriñ. ba nga nekkee jëwriñ. la ñëpp doon séntu ci yow. nga jëf lu ko ëpp. kon bu nu dajee rek. xel war naa dal bu baax a baax. yaakaar war naa dolli ku baax a baax. te li sa gën a firnde. li ñuy wax ne inna allaha yapansu li hasil umma ala rasil kulli ummati sanati mu jaddidu laha dina. nee na boo xoolee doxinu sëriñ bi. ak doxinu sëriñ Amdi wi. da nga xam ne. sëriñ Touba daa am lu muy jëmbat. mel ne li ñuy tuddee ay pépinière. lu si ne ak fa mu war a sax. fu si ne nag. suuf sa mu war a saxe. boo ko fa jëmbatee day màgg. mooy ñi sëriñ bi liggéeyloo. boo ko jëmbatee fu mu war a saxe nag. day dee. day laaj nga defaat fa geneen garab. mooy ki bëgg a liggéeyal sëriñ bi. te sëriñ bi liggéeyloowu ko. kon dañu koy ñaanal moom sëriñ Amdi Khady. nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko waxoon ne ko. damaa jottali kàddu yu ndigal yi. bala maa jottali kàddu yu ndigal yi. nan ko jottali kàddu yu cant. ak ngërëm. ak ñaanal ko nag. barkeb sëñ Touba. liggéey bii mu sumb. yàlla na sotteeg jàmm. ba yeneen liggéey yu bari toppaat si. ñu bokk ko fekke ñoom ñaar ñëpp. ñun ñëpp it ñu fekke ko. waaw yàgg si seen ginnaaw. nee na mi ngi sant seen Amdi Khady bu baax. ndax dañu yéen du ngeen noppalu. ndax ñu ngi jóge si Kanzul Kitab. ñëw andi addiya jumaa ji. dugg si koor gi. lépp di loo xam ne. lu si ne doy na sëkk ab liggéey. moom nag day jàngale rek. ñoom ñaar. li ñuy wane ni noppalu wërta am. la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne. nelawi guddi. ginnaaw bu Serigne Touba ñibbisee Touba. si lañ koy soog a xam. waaye lu ko jëkk. amutoon. loolu nag day mel ne xaal boobu. moo dellu siwaat. kon nag sëriñ bi nee na. ginnaaw cant yi ak ngërëm yi. la sa des mooy yeesalaat rek. kàddu yu ndigal yi nga xam ne. joxoon nañu ko. ndax ndigal moom du màggat. waaye fàttali day war. ndax suñ borom moo wax si alxuraan ne. fa zakkir. wa inna zikra tanfa'ul mu'minin. waaye nag fa zakkir in nafa'atil zikra. bu fekkee ni boo fàttalee mu am njëriñ. fàttali day war.
te loolu day mel ne. mooy ndigal yi mu leen joxoon. mooy ndigal li mu nu joxoon. muy sàmm war may dëkk bi. muy sàmm war may dëkk bi. muy loo xam ne. muy loo xam ne. Serigne Touba ko ñaanoon ci Matlaboul Fawzayni. Serigne Touba moo ko ñaanoon ci Matlaboul Fawzayni. wax ne dëkk bi yàlla na doon dëkk boo xam ne. wax ne dëkk bi yàlla na doon dëkk boo xam ne. wa man faal. li kulli haadin muslimin. wa man faal an kulli haadin mujrimin. képp ku fi nekk lu baax. képp ku fi nekk. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي